asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñi seetaan seen télévision RTS ANACIM am na mbégte ñëwaat yeesalaat leen seen xibaar météo tey moom xibaar bi nañ koy tàmbali avis bi nañ ko xoolandoo avis de ngelaw avis ngelaw la ngelaw bu takku ngelaw bi nga xamante ni bët gànnaar lay jógee ngelaw bi nag dina dépassé ñeent fukki kilomètres si waxtu bi ngelaw bi nag Casamance lay njëkk laal. Casamance tey si vendredi bi si ay vendredi si guddi si 23h bi Casamance lay njëkk laal wante dina généraliser wu dina laal tefes bi yëpp suñ demee suba samedi bi dina jógee soo jógee Ndar dem Dakar Mbour ba Casamance que dina laal avis bi dina concerner zone boobu yëpp te avis bi suba si 11h lay commencé dem ba 22h si guddi yi. Wàllu jaww ji moom nañ gis ni que asamaan bi toujours dina leer wante nañ am ay niir yi nga xamante ne nañ wàlliyaan par moment wante tàngaay bi tamit nañ ko nemmeeku bu baax a baax si digg dëkk bi suñu demee xool suñu naataal satellite bi dina wane ni que asamaan bi dina xaw a leer tuuti wante lu si gën a fës mooy niir yi di wàlliyaan niir yi moom nañuy wàlliyaan surtout si bët saalum réew mi ak si penku réew mi am na niir yi nga xamante ne nañ wàlliyaan si zone Kédougou bi foofu moom mun nañ fa xaarandi ay taw yu sew suñ demee xool wàllum température bi suba nañ gis ni que si wetu tefes bi suñ jëlee Mbour dem Dakar ba Saint-Louis di jaaraale Louga que nañ gis ni que seddaay bi dina fi des seddaay bi moom dina fa des bu baax a baax nañ gis ni Mbour dina am fukki degré ak juróom-ñett ñaar fukki degré si Dakar fukki degré ak juróom-ñett si Saint-Louis ak fukki degré ak juróom-ñeent si Louga suñu xuusee si biir dëkk bi suñu jëlee bët gànnaar réew mi dem ba si digg réew mi nañ gis ni que température yi suñ ko comparé ak li ñu amoon démb que température xaw na wàññeeku tuuti wante ba léegi nañuy ressentir tàngaay guddi gi nag fu ñu koy gën a ressentir mooy si saalum réew mi soo jógee si saalum réew mi dem si penku réew mi surtout si zone Tambacounda Bakel Matam wàcc ba Kédougou foofu nañ gis ni que tàngaay guddi bi foofu la gën a fësee tàngaay bi nag fu mu gën a fësee bu baax mooy goxu Bakel foofu nañ fa am ñaar fukki degré ak juróom-ñeent suñ demee suba si ngoon si toujours tàngaay bi moom nañ ko nemmeeku bu baax a baax si biir dëkk bi tàngaay bi moom dina fa am doole tuuti wante suñu xoolee si tefes bi moom côté Dakar dem ba Saint-Louis foofu mun nañ am ngelaw géej bi moom dina ëpp bu baax a baax dina wàññi tàngaay bi bu baax a baax suñu xoolee Dakar nañ fa am ñaar fukki degré ak ñett nag mooy température bu gën a ndaw bu ñu enregistré si journée bi léegi suñu demee ba Saint-Louis nañ fa am ñaar fukki degré ak juróom benn si digg dëkk bi suñu xoolee su jëlee bët gànnaar wàcc ba si digg dëkk bi wetu Saalum bi nañ gis ni que comme ni mu ko doon waxee si njëlbeen bi que température xaw na wàññeeku tuuti wante tàngaay bi des na te fu mu gën a fësee mooy si penku réew mi la tàngaay bi gën a fësee soo jëlee zone Tambacounda dem Bakel ba Matam foofu la tàngaay bi gën a fësee te tàngaay bi fu mu gën a fësee tamit mooy Bakel moom foofu la ñu am tàngaay bu baax a baax foofu nañ fa am ñeent fukki degré ak ñett kon mbokk yi si tënk nañ gis ni que tàngaay bi dina des bu baax surtout si saalum réew mi nga dem si penku réew mi foofu tàngaay bi dina fa des wante si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi moom foofu nañ am ab peexu bi di jógee géej moom dina wàññi tàngaay bi bu baax a baax guddi si dem si suba si moom tamit nañ gis ni que seddaay bi dina dellu si waat si axe Mbour nga dem ba Dakar dem ba Ndar foofu moom seddaay bi moom nañ ko nemmeeku bu baax a baax mbokk yi lii la ñu amoon pour jox leen si xibaar ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon wasalaam